ذكروك عندي في حديث عابر شوقا فأغرقت الدموع محاجري. Sometimes you forgive people simply because you still want them in your life. فأسكبها كغيث ماطر. ذكروك فاستيقظت في مشاعرا وكأنه شوق غفا في خاطري. yenn saa yi da ngay baal nit ñi ngir ne da nga leen a soxla ci sa dund. say mbokk donte duñ ay nit yu baax li la war sa diggante ak ñoom mooy rafetal ngir ne bisa ngi ñëw loo dëngoo woon ak dëngoo ak ñoom kenn du dox sa diggante ak ñoom. Parfois vous pardonnez aux gens simplement parce que vous voulez toujours de dans ta vie. أحيانا وبكل بساطة تسامح الناس لأنك تريدهم في حياتك. مني فأسكبها كغيث ماطر وكأنه خبر أتاني صدمة جمدت بوقعته جميع مشاعري. عجبا ألم أبكيك قبلا والجفون تقرحت من دمعها المتناثر. ذكروك عندي في حديث عابر شوقا فأغرقت الدموع محاجري.